Abdourahmane man maa ko nawtal. Bande annonce épisode 26 série doomu baay salaamaaleykum maa ngi lay dal ak jàmm ci chaîne bi di 3STV maa ngi lay ñaan nga abonné bu nekkee abonné goo ci chaîne bi bës cloche notification bi loolu dina waral bépp vidéo bu ñu dugal nga bokk si ñu koy njëkk a jot maa ngi lay demande nga aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi let's go. tey nag mën nañu sant yàlla ndax am na ñaari nouvelle yoo xam ne nouvelle yu neex la ak benn boo xam ne xaw na naqari dañu koy dooree ak Aïssatou mi nga xam ne mujj na seq ak Alpha bii di jëkkëram ba mujjee am li nga xam ne moo nekk ndaw ñu war a def laaba gannaaw bi nga xam ne Khadija ànd na ak ndeyam ji dem ci sëriñ yi liggéey ki nga xam ne moom moo nekk Alpha ak Aïssatou daal di leen jaxase ci façon bu nekk liggéey na fi di fàttali nag Khadija mi liggéey na fi Alpha façon liggéey bu ne jim na fi liggéey Alpha pour mu ànd ak moom dalee ko ci hôtel ba Alpha bett ko emut ci mu daal di jotee ak Aïssatou mujj bàyyaat lépp ci suuf gannaaw bi mu defee choc accident wëlbatiku moom it moom mii di Khadija demaat ci sëriñ bi ànd ak yaayam dem di liggéey Alpha pour bi nga xam ne moom du mën a jot ci kii di Aïssatou maanaam takk xala gannaaw bi nga xam ne Alpha def na ba wér ci xalaam googu mu toppaat Aïssatou liggéey ko fexe jël li nga xam ne moom moo nekk njiit laayam yóbbu ko ci sëriñ bi loolu nag moom ci pexe boppam la yóbbu ko ci sëriñ bi ndax bi Aïssatou sëyijee moom dafa ànd ak moom gannaaw loolu mu yóbbu ko ci sëriñ bi mu ko yóbbee ci sëriñ bi daal di fexe ba liggéey ko ba nga xam ne Aïssatou day gis régal bu dul dara léegi nag moom Alpha da ko pees bi nag mu ngi jaaree ci ñaari maire yi muy maire Tabara ak ki nga xam ne moo nekk madame Ka jaaraama sunu ñaari yaay mën ngeen leen may ay kër ci commentaire yi ndax ñii moom loo leen may ay kër rek doyul ñii ñoo lijjanti kaa bi nga xam ne mu ngi doon daw ci suuf gannaaw bi nga xam ne Khadija daf na li muy def yëpp ak yaayam mère Tabara moom moo am seetlu ñëw waxtaan ak madame Ka ñu waxtaan ak xale yi muy Aïssatou ak ki nga xam ne moom moo nekk Alpha ñi daal di fa jógee dem utali mara bi daal di ko jàpp ndekete mara bi sax moom ndege yoon moom mu ngi koy topp gannaaw bi loolu yëpp weesoo tey gi bànneex ñëw na muy li ñuy wax sëy bi nekkoon na sëy boo xam ne début bi dina am ay jafe-jafe lool waaye fu mu mujj rek moom mooy nekk ay bànneex te tey gi mën nañu wax ne mbégte moobu ak bànneex boobu commencé na ci diggante Alpha ak Aïssatou ndax gannaaw bi ñu jaaree ci jafe-jafe yi yëpp tey première bànneex bi mooy tëdd nañ ñoom ñaar ba Aïssatou am li nga xam ne moom moo nekk ndaw ñi laabaanal ko mu nekk laabaan boo xam ne laabaan bu rëy lay doon bu loolu jàllee ñu wax ci kaawu Abdourahmane nag ñu bëri am nañ mbettal waaye ñu bëri tamit amuñ mbettal nee naa leen am na ñoo xam ne sax ñu ngi ci commentaire yi di suivre li nga xam ne moom moo nekk série yi waaye xam nañ scénario yu daw yëpp waaye ñi nga xam ne xamuñ lu xew wala boog njort nañ te seen njort amuñ ci yaakaar dëggantaan ñoom ñoo gën a tax ñun ñuy def sunu analyse ci li nga xam ne moom moo nekk série yi gannaaw bi nga xam ne Abdourahmane naawtal nañ ko xel yëpp jàpp ne kii di mère Nogay moom moo naawtal Abdourahmane ba Cheikh Tidiane mi nga xam ne moom moo nekk paa bi nekk borom kër gi moom ci boppam jàppoon na ne Nogay moom moo naawtal ki nga xam ne moom moo nekk Abdourahmane ndegete yoo ko jóg na fuñ ko fogewul Souleymane mi nga xam ne moom moo nekk taaw kër gi ñëpp jox ko bopp ñëpp jox ko confiance mu nekk koo xam ne ku dal la ku ñëpp yaakaar la ndeketoo Souleymane moom moo liggéey ki nga xam ne moom moo nekk Abdourahmane kon yaakaar gi ñëpp amoon ci ki nga xam ne moom moo nekk mère Nogay kon mère Nogay mu mel ni goyen moom mbir mi du moom parce que même mère Tabara sax jiñ na ko ne ko yow yaa naawtal Abdourahmane parce que bi mu ko laajee café gi lan mbaa dafoo ci saafara daf ko ne saafara si nga xam ne moom nga naawtalee Abdourahmane moom laa fa def alors que moo mère Nogay tëqewut ci laalewut ci est-ce que sax tëqee na ci est-ce que mère Nogay sax tëqewut ci man ragal naa buñ demee ba ci biir mën naa am tamit mu tëqee ci de parce que mère Nogay moom lépp luñ ne moom moo ko def man duma ko miw da bala may gis preuve contraire mais kii di Souleymane moom taxaw na carrément mu avoué que ne moom mii moom moo liggéey Abdourahmane maanaam moo ko naawtal seetéet mais doomu aadama daal moo lëndëm rek Souleymane nag tey bett nañu bëri waaye ki mu gën a bett dëggantaan moom mooy nekk Mariama mi nga xam ne moom loo wax mu ne Souleymane loo yëkkati mu ne Souleymane waaye Souleymane mi nga xam ne mère Tabara tamit moom it doomam la ko def doomu boppam la ko def waaye Souleymane kon tey moom moo bett ñëpp ndax moom moo taxaw carrément mu ne moom moo naawtal kii di Abdourahmane fan la wanantu mujjee ak gëtam waa lan ngeen yaakaar ne moo war a tax Souleymane def li mu def nii en tout cas doomi Nogay yéeme nañ de xaama ñoom ak seen ndey daal kan moo ci gën a yéemi daal ku pere rek jox sa morom ki ci gën a yées la rek nga ne kii daal ku ci gën a ñaaw la tamit nga ne kii kon mu mel ni ndaak tamit preuve yi mu doon wax ne am na ko di waxtaan ak nga xam ne moom moo nekk Moustapha ne ko sa yaay am naa preuve yoo xam ne moom leer na ma ne moom moo naawtal nga xam ne moom moo nekk Abdourahmane mu mel ni moom mi di ndaak moom dafa déglu woon ki nga xam ne moom moo nekk Papa Cheikh Tidiane ak Nogay bi ñuy waxtaan waaye loolu yëpp
taxut ndeke toone nday mbili gi moom moo def lépp ba pare nekk ci kër gi du yolos muy Souleymane mi Souleymane nag bis ni ki tey moom xam naa ne man dootuma la may dara ci série la ñuy wax nag moom boo rendee say noon sa mbokk jeex parce que paaka bi lay rendi ndeka sa waaye moo koy daas ba mu ñëw kii mooy Souleymane moom moo jëf ji ñu meen ba pare noppi nekk ci biir ñi jël toor bi yëpp di ko teg yaayam ndekete mbir mi moom la maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax bu nekkee suñu analyse bi neex na la emel vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi yéen ñi nga xam ne abonné gu leen na ngeen abonné ci chaîne bi bés cloche notification bi ndax ñun yéenay suñu doole jën ndox la kon ñun yéenay suñu doole yéen abonné yi suñu wax ji li muy bëri boo leen ko déglu wala boo leen ko seetaanut du am xorom du am sens yéen ñi may doole boo leen commentaire ñi xam dëggantaan ne li ñuy def neex na leen ngeen boole ko abonné ñi gën a xam ne li ñuy def mu ngi leen di gën a neex jaa ngeen jëf sama gaay yi ba beneen